xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ardo Gningue di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay dem ba pôle judiciaire et financier daal di fay déposer akub plainte daal di koy jëmale ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci Ardo Gningue ne lu sabab mu daal di porter plainte premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne le 27 octobre 2024 bi ñu génn ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal akub meeting sa Ziguinchor ci campagne électorale ñaar élection législative anticipée yi ñu fi daan amal ne dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne am na akub dignitaire bu bokk ci régime président Macky Sall bi nga xam ne daal dinañuy fekk ci kontam lu tolloog 1000 milliards. ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir ñu daal di amal ay enquête daal di koy jëmale ci 1000 milliards yooyee nga xam ne wax na ne daal dinañ koy fekk ci akub compte ci benn dignitaire bu bokkoon ci régime président Macky Sall. nee nag bu fekkee ne amal nañ ay enquête jëmale ko ci mbir moomee bu fekkee ne daal dinañuy gis 1000 milliards yooyee ne li ni mel dina daal di sabab réewu Sénégal am lu tolloog 1000 milliards ndax ne 1000 milliards yooyee dañ koy jël daal di koy dugalaat ci économie réewu Sénégal bi nga xam ne actuellement day sooxe lool waaye tamit ne enquête boobee dina daal di may réewu Sénégal ñu daal di jàpp ku nekkoon ci régime président Macky Sall te di doon amal détournement de deniers publics. ne li ni mel moom moo sabab mu daal di déposer plainte ci biir pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di leeral mbiru 1000 milliards yi nga xam ne gis nañ ko ci akub compte dignitaire bu bokkoon ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.